على سيام شهر به أغلق باب للإيام. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew-Gi TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf. sëñ bi daa wax ne mu ne da lépp ci xilaafa sëñ Saajam laata seen ab liggéeyam ba lépp ndigal li ñëw ci sëñ Saajam ci moom mi la jaar kon loolu nag muy kóllëre gu rëy kóllëre sëñ Tuubaa gu dëgër gu rafet sëñ bi daxaa naa maa ngi seetli kóllëre sëñ Tuubaa gi waaye comme moom daa seq kër gi sëñ Saajam bi itam kóllëre sëriñ Tuubaa moo tax mbir mi bi mu amee itam biig ba léegi mi ngi ciy dox di ci wax di ci xalaat nit ñi doon yónni itam te may yàgg ànd ak moom fii ci liggéey bi kon dafa mel ne la ma doon doxit ba ma ko doxalee sëñ Muntaxa ba noppi maa ngi koy doxal moom itam ndax yàgg naa fi ànd ak moom wala yàgg naa fi indiwaat itam ndigal loo xam ne daa jóge ci sëñ Muntaxa jaare ci moom ma indi ko fi kon loolu moo taxoon itam mu ne du fi ñëw te àndunu loolu moo waral guddee ñëw gi ndax ndaw yi fi doon jógee léegi jóge ci sëñ Amdi jaar fii ànd ak sëñ Fallou ñoom bu ñëw sëñ Mountakha bi ma fi jógee ci yonente bu njëkk ba ndaw yooyee laa fa doon nekk loolu moo waral ak guddeem waaye ci suba la fi bëggoon a ñëw benn xol jiitu fi xolam ndax li mu wax léegi li mu seq ak yéen ak li mu fi jàpp te démb itam sëñ bi da ko yónnee woon nekku fi woon waaye ba mu ko déggee la ma woo bi mu xëyee la ma woo di ma wax ne maa ngi lay nekk ngir ñëw ndam fa ma wax ko tolluwaay booba ñëwaguma sax andi yónnente bu njëkk bi ma ne ko bu ma delloo it ndaw yooyu waroon ñëw dama leen waroon ne yóbbu sëriñ bi ndaw yi itam àndandoo gi tax yeexal seenu yoon te sëñ moom dafa dara lu néeg leen fa bañ ñëw ba ma yóbbu leen sëñ mu noppi door a mën a ñëw ci moom ñu door a ñëw loolu moo waral guddeem gi waaye ba mu yégee mbir mi ba léegi mbir mi yittee ma mi ngi ci yëg-yëgu xolam ma ngay ñaan ma ngay def lépp kon tànk yi itam tànki dundal kóllëre googu la tànki feddali kóllëre googu la ndax niñ koy waxee rek di nga sëñ Tuubaa Seex Ibra moom ba ba ñuy dem àjjana diggante bi dox waxtu wu ne it am ñu koy saytu sàmm ga moom mii nag sàmm gii mu koy sàmm di ko doxal sëriñ Tuubaa si njabootu Seex Ibra dañuy ñaan loolu yàgg lool ci barkeb sëñ Tuubaa Seex Ibra ba mu sàmm ak sàmmam sëñ Basiru mi yàgg lool ci liggéey ba ci diggante sëñ Tuubaa ak Seex Ibra ñu ngi ko tax ñu ngi koy sàmmee ci yeneen kër yëpp di ko fa diggal sëriñ bi sëñ Muntaxa di gën a yeesal ak doyloom di ko gën a feddli di ko gën a xamle ne liggéey baa ngi noonu mu seq ko noonu seq ko yéen dana koy seq rek di dem ñaan mu yàgg lool te kon nag loolu sëñ bëggoon ñu ñëw jàttul leen kàddu yooyu jóge jaar ci sëñ Sa Ndiaye Mbengue bu xasee gis mel na ne gis sa ñëpp nga maat ba beneen waaye ñëw gi daal yeex gi ci man la waaye xolam moom benn xol jiitu ko fi te boobu ba léegi mi ngi ko ànd ak yéen te da koy ànd ak yéen ba faaw loolu la ne woon bu ñu nekkoon ñu jot leen ko ngeen dégg ko noonu jërëjëf sëñ bi xam ne mi ngi nii ma ne ko jërëjëf ndax moom sëñ bi doy naa ci moom seede ndax yàlla dogal na diir bi lu jiitu sëñ bi di toog ñoo ngi ak moom bi yàlla dogalee moom mi tamit ñu def ko muy loxob sëñ Touba di bëti sëñ Touba daa dëppoo ak bi sëñ bi nekkee xalifa mu ànd ak moom nag jàpp naa ne mësuta indi ndigal fi te fekkuma fi jamono ju mu mën di doon rek dana bu indee ndigal dana ma fi fekk loola kon mën naa koo seede la may wax jamono ju ne rek damay wax ne sëñ Bass jikkooy baayam bi moom la yore waaye nag dafa dëppoo ak jikkooy sëñ Muntaxa ndax foo ko gisee rek gis bëñ bi loola nag mbégte tax mu demee noonu ndax turandoom borom mbégte la kon bu dëppoo ak jamono ak sëñ Muntaxa di borom mbég mi kon ñoom ñaar dañ li ñuy ñaan rek ci doole sëriñ Cheikh Fall jëm mi ñu doon liggéeyal suñu borom wéral ko te yàggal la fi yow mi tamit nag suñu xol sedd na ci yow guy ndax li ngay wax sëñ bi yéexut a ñëw ndax yow foo teewal nga ko fa ndax bëri na ci loo xam ne fu ñu la gis danañ ko gis rawatina nag fii nga xamee na
yéen moom ay Baay Faal ngeen waaw yéen ay Baay Faal ngeen moom kon loolu nag ñun tamit ñoo ngi ñaan seen ak wér ak seen gudd fan ak suñu borom dimbale leen ba li ngeen bëgg a liggéey ci seen liggéeyal seen maam yëpp ngeen defee ko na ngeen ko bëggee loolu moom ñoo ngi koy ñaan ci dooley borom kër gii kóllëre googu ngay wax nag téye nañ ko téyin woo xam ne téyin bu wér la fas yéene nañ koo dox fas yéene nañ koo jàpp te fas yéene nañ ko ànd ak yéen liggéeyal sëñ Tuubaa beeg Cheikh Fall moom fa suñu cee dellu ginnaaw benn jimi jamono lan la waxoon fii keroog bu nga fi ñëwee rek loolu sëñ dañ cee toqantal mooy ndigal rek sëriñ bi soxlawul lenn loolu ndigal ci lan ko jure ci la yaroo ci la màgge ci la suñu borom dogal mu génne ci àddina lu mënoon di doon bu dee ndigal da koy neex ba dafay jéggi dayo kon nag ñun ñoo ngi sant bu baax ci ñëw gi ndax sëñ bi donc bu ñëwoon doy na kon yow sa jóg gi ba nga xam ne yegg si ni fii yàlla na suñu borom fayu yiw jërë ngeen jëf nag jërëjëf suñu xol seet na guy al leen loxo yi amin la ilaha illallah ahmadu lul day nga فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Saxaw Guir TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf. فاز الذين حافظوا على سيام